képp ku ñu né do julit nga mer ma ngay wo 24 ak 25 bu sa fête Jésus-Christ masul fête 25 24 décembre masul fête 25 décembre bible ba ngi ni tégg bible chrétien amul fenn fu ñu wax ni amna ben apôtre de Jésus bu fêté 25 wala 24 décembre 25 décembre fan la jogé fam nit ñi jang nit ñi fam ñuy jang xam xam day yok nit xam xam lèr la 25 décembre mu ngi jogé ci fête bo xamni ay tiédo ñoko doon fêté ci égyptiens ak grecs lan lañ doon jaamu ben yalla bu ñuy wax yalla ay jant le dieu soleil mitra li lañ doon jaamu romains ak grecs yi xamni ñom ñoo dugg ci christianisme ñoo andalé fête bobu dal di koy dëgeural ci biir christianisme way jésus xamul won lool ben chrétien mënu la jox ben verset de la bible bu ben apôtre fêté 24 wala 25 décembre amul ñaarël bi yow julit ñom dafa am luñuy fêté gëm ko ñom dañu gëm ni yalla dafa am doom donte ñu dañu gëm ni yalla amul doom te ku fi taxaw mën nañ la ko léral ci ñeek ak téra ak ni mu gëna rafété mën nañ la léral bible ba ngi ni lan la doomu yalla di tek ci bible tekki wul ni ko nit ñi di dégg yalla mën ta am doom bo délo ñom ci seen bible doomu yalla limuy tekki moy ku djébalul yalla romains chapitre 8 verset 14 lool lay tekki tekki wul lenen ku djébalul yalla lay tekki takbir allahu akbar yalla wax ci alquran mune asaman ak souf xaw nañu fat ndax li ñi askanale yalla doom lan mo tax yalla wax lolu parce que ñu bari fi dañu japp ni comme jésus amul papa yaay la am kon yalla moy papa te bude yalla moy papa kon nature yalla la manam mom yalla limu doon ci nature mom lolu la ay jésus mom wone wul lolu bo démé ci luc chapitre 6 verset 12 ñu né jésus dafa dem ci ben montagne xam nga ñun li ñuy wax moy nafi la guddi ci wéru koñ mu fanane jaamu yalla ba beut sax yalla dina jaamu yalla dam len di laaj ndax yalla dina jaamu yalla dedet yalla du jaamu yalla yalla soxla wul jaamu ki jaamu moy ko am soxla te yalla amul soxla ñaarel bi bo demé ci évangile de Jean chapitre 17 verset 3 jésus mu né pour dugg aljana da ngay gëm la ilaha illallah da ngay gëm la ilaha illallah gëm ni mom yonentu yalla li la jésus wax Jean chapitre 17 verset 3 chrétien bu ma gëmul de vérifier bible ba ngi ni ma tax mune or la vie éternelle ce qu'ils te connaissent toi le seul véritable dieu et jésus christ que tu as envoyé ni le jésus jangale ñaarel bi jésus marie da ko bëggon na laal pour ñi wax naan mom yalla marie da ko bëggon na laal dans Jean chapitre 20 verset 17 jésus ne ko Jean chapitre 20 verset 17 mune ko ne me touche pas bul ma laal car je ne suis pas encore monté vers mon père mais va trouver mes frères demande fekki sama frère et dis-leur que je monte vers mon père et votre père vers mon dieu et votre dieu jésus dal na mari dama wax sama frère ma ngi jëm ci yalla mi sama borom di sen borom wa kuy wax lolou nan lay nek yalla kuy wax lolou yalla xol len jésus lim ñëk wax ci alquran biñu tumalé yaayam ni dafa ndialo xam nga mari bi mi am dom sepp la goor yalla dafa def katanam ci mom mu dadi am eumb jésus bi mu ambé dadi genn dekkam dem fu xaw sori ba wosil bi mu wosine dadi gaddu aïssa jésus ñew ci dekk bi mu ñewé ci dekk bi juif yi ne ko yow mari def nga lu ñaaw sa papa nekul won ku bon sa yaay nekul won ndialo kat fo jëlé dom mari yalla da ko waxon bul wax mu ne ko joxo na bay sali xale bi mo wara wax mo wara leral ni yaayam ndialo wul ba pare ni mom yeralti yalla mo tax miracle bi jesus ñeuk def moy dafa wax demul ni nekk ci bes bi mu ñew ci juif ne ko da nga ndialo mu joxo ñu len jesus nan la ñeuk wax qala inni abdullah man jaamu yalla fekk mu ngi nekk bebe allahu akbar inni abdullah atani alkitaba wa ja'alani nabiyya yalla dafa jox téré ba fa def ma nek yonent wa ja'alani mubarakan ayna ma kunt yalla def ma nek ku barkel fu ma meuna nek wa ja'alani mubarakan ayna ma kunt wa awsani bis salati wa zakat ma dumtu hayyan yalla denk ma julli denk ma may selal sama bakkan fek ma ngi dund wa barram bi walidati mu def ma nek ku bax ci sama yaay moy maryam te ma wax len dara lu ngeen xamul surtout chrétien yi alquran bo fa delo yalla yaayu jésus la wax ni moy jigen bi gën ci alam bi ci aduna bi lolou do ko fekk ci bible bi amul ben chrétien bu meuna genn ben verset
mu mel non ci bibi alquran dafa yëkëti mari tek ko fo xamni tek ko fo ben jigen am nga lutax mari dafa samone bopam jigen ñepp dañ ko wara jël model tay mari daanul jallu daanul duggé ci jakk bi daanul taxaso goor daanul greffage daanul mèche mari dafa joxon bopam jall motax jibril bima ñëwé dafa tiit ne ko ma ngi musul yalla ci yow fekk jibril dafa ñëw yor melokanu goor comme xamul goor musta jaxaso goor mu ne ko ma ngi musul yalla ci yow jibril nako dedet man yonentu yalla la pour xabaare la ab dom do wara am mu jésus jésus continue mu ne wa ja'alani mubarakan aynama kunt wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya fay bi lan la jésus wax inna allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu mu ne yalla allahu akbar yalla moy sama borom allahu akbar li la jésus wax nit ñi tay ñu waxante deug te yalla tax amna bërepp yu bari boko démé da ngay fekk ñu fay jamm jésus waaw jésus nak mom mo diglé ñu jamm ko nama benn chrétien jox benn verset wallahi ñu baptisé mu fima taxaw benn verset bu mu diglé ñu jamm ko wala bu muy wax ni mom yalla amul ci évangile ci bible benen bi mom da nan jamu yalla benen bi da nan digle nit ñi ñu jamu yalla biñ ko laaje lan mo gëna mag ci li ngay jangalé la ilaha illallah la jangal bo démé ci marc chapitre 12 marc chapitre 12 verset 26 à 29 biñ ko laaje le premier de tous les grands commandements mo né écoute israël le seigneur notre dieu est l'unique seigneur et l'unique chef ñi la jésus jangalé nit ñi bay lolu tay ñew ñom di jamu jésus Jésus m'a mis jamu yalla ñom ñu jamu Jésus bo le ci encore du deug di fecc Jésus mom da nan sujjot comme julit ni Matthieu chapitre 26 verset 39 bo démé ci bible Matthieu 26 39 Jésus bi mu bëggé julli dafa sujjot ci souf comme ni julit ni di jullé tay ban chrétien moy jullé non tay comme souf dañu am de deug il faut qu'on soit sincère mu na wote nga né Jésus ngay top Jésus jamm ni nga jamm ni yow nga né Muhammad ngay top Muhammad jamm ni nga jamm ni lolu wérul li wér moy ki ngay top da ngay jaar fa mu jaar fi mu tak tankam fa ngay tak sa tank lamu gëmon ngay gëm lamu don dundé ngay dundé lolu moy wér ci ngëm té Jésus wax na len ko bamuy dem xabaaré na len ci alcorane comme ci bible chrétien bu ci bëgg léral na ñëw ma jox ko verset légui ñom ba waxé nañ nan le saint esprit ku fi jégué ma léral ko ni saint esprit insha allah taala bimi dem bo démé ci sourate saf Jésus dafa né وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد الله أكبر ين ما بنو إسرائيل يرنت يالله لا تين يرنت يالله لا تين دقل لي يالله جوخن موسى موي تورا بابار دلن خباري أب يرنت بوي نيو سما كناو موي محمد صلى الله عليه وسلم waye bi muhammad ñewé la lañu def dañoo du moy mbokk yi ñu ngi leen di woo ngeen dellu ci waat ci diine jésus di waxat encore chrétien yi waxuma ko pour offenser leen ngeen baal ma ak waxuma ko pour fustiger leen waaye damay wax ni jésus baatu chrétien musul génn ci jëmm na musu ko dégg chrétien bu ci am leeral maa ngi nii taxaw bible baa ngi jésus musul dégg baatu chrétien musul woowee ay disciplem chrétien musul wax ni diinam christianisme la fan la mbir mi jóge acte des apôtres gëstukat bu ne chrétien boo amee bible na nga xool sa kër soo amee bible de jérusalem nga xool yor naa ko fii acte des apôtres chapitre 11 verset 26 paul ak barnabas dañoo dem fële ci antioche grèce di waaraate barnabas sax waroon waaraate jëlaale paul andi ko li ñu bi ñuy waaraate ñu gis leen foofu pour saboté leen saboté boo demee bible de jérusalem moo ko wax du maa ko wax bible baa ngi fii mu ne païen yi ceddo yi dañ leen gis pour saboté leen tuddé leen chrétien foofu la baatu chrétien jugg te lii bible moo ko wax alquran waxu ko musulman waxu ko bible bi moo ko wax waaye lu jésus xamul loo xam ne ay cago ñoo ko créé ñu gëm yàlla war nañ ko di jinewu dañu waxante dëgg ca sincère man ne bu ma xëyoon ay cago tuddee ma musulman te gisuma ko ci alquran du ma nangu nekk musulman man su ma xëyoon ay cado ay féticheur tuddee ñu musulman du ma nangu tuddee woo musulman fekk gisuma fu ma ko yàlla tuddee parce que lu baax ci yàlla lay jóge du jóge ci ay cerdo lu sell ci yàlla lay jóge du jóge ci ay cerdo il faut ñu jàngat suñu diine yàlla waxat ci alquran mu ne inna diina indallahi lislam
diine ba mu gëreum fa mom moy islam mbokk yi lan moy islam ñaata julit kan mo mëna tontu fi ci bolem lan lo islam bi def ko mëna tontu bismillah takbir allahu akbar takbir allahu akbar takbir allahu akbar islam li lay tekki islam moy nga djebalul yalla musulman limi tekki moy yow mi djebalul yalla yow lañu woy musulman te jésus dafa jangale ni mom il était soumis à dieu ko am bible na vérifier jean chapitre 4 verset 34 mune ma nourriture est de faire la volonté de celui qui m'a envoyé li la jésus jangale et de faire son œuvre Jésus dafa jangale lui il était soumis à la volonté de Dieu. Moune je ne suis pas venu pour faire ma volonté mais pour faire la volonté de celui qui m'a envoyé. Ñewuma fi pour djebalu ci sama djemu man. Wala def sama ciobare. Waye dama fay ñew pour djebalu Yalla. Jésus li la jangale te li moy l'islam. Jésus néna ku djebalu Yalla rek moy dugg aljanna. Te musulman moy djebalu Yalla. Demal ci Matthieu chapitre 7 verset 21 à 22. Fofu Jésus chrétien yi sax lay waxal. Ñan ñoy woyé Jésus Seigneur est-ce que julit ni la wala chrétien chrétien donc moy woyé Jésus Seigneur Matthieu 7 21 mune ceux qui me disent Seigneur Seigneur n'entreront pas tous dans le royaume des cieux mune ñi may woyé Seigneur mune du ñep ñoy dugg aljanna Seigneur limi tekki fof moy suñu sang sang lay tekki mune mais kan moy dugg aljanna celui là seul qui fait la volonté de mon père qui est dans les cieux mune ku djebalul yalla kasse moy dugg aljanna li la Jésus jangale mu dal ci toftal nak leneen lo xamni chrétien bu ne war na ci xalaat mu ne plusieurs viendront en ce jour là et me diront mu ne ba su yowmal qiyam ñu bari dinañ ñew ne ma seigneur n'avons-nous pas accompli des miracles en ton nom ndax defu ñu won ay kemtan ci sa tour n'avons-nous pas fait des prophéties en ton nom n'avons ci gattalu yawa la nan defé limi def chrétien yi tay ñu bari ci église ci touru jésus lañuy defé limi def ñaarel bi jésus chrétien yi dañ koy jaamu mom dalan jaamu yalla mom dalan jaamu yalla yaa nga koy jaamu yaa ngi bokkaale yalla kuy bokkaale yalla lan la jésus wax ci alquran innahu man yushrik billah faqad harrama allah alayhi aljanna yalla mu ne képp koo xam ni jésus mu ne képp koo xam ni yaa ngi bokkaale yalla mu ne yalla aramal na sa yaram aljanna sa place mooy safara lii la jésus christ woote donc nit ñi nañu delloo si xel yi mboolem yonentu yàlla yu ne ay jullit lañu woon ba ci aadama aadama dafa jébaluloon yàlla Moussa dafa djebaloon yalla yonent yalla Nuh dafa djebaloon yalla ba Jésus dafa djebalul yalla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daldi ñew daldi tejj yonent yi motax yonent bi dafa ne man sama mbir ak mbiru yonent yonent yi dafa melne benn kër bu ñu tabax ba mu rafet mu manke benn brique mu ne kër googu mooy yeneen yonent yi ma jiitu mu ne ku ñew ci kër gi da naan kër gi da rafet na waaye buñ ci defoon brique bi rek mu gën a taaru mu ne man maay brique boobu takbir allahu akbar Allahu akbar yonentou bi sasam non yalla ne yonentou bi sasam wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin li tax ma yonni la moy dama la yonni pour nga nek yermane mbolé univers bi aduna bi yépp yonentou bi néna jésus frère am la moussa frère am la yonentou yalla ibrahim nak moy sen bayyi mom moy xaritu yalla mom ci mom la ismaïl soqeko ak ishaq jésus mu ngi jóge ci ishaq muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ngi jóge ci ismaïl ci doomu ibrahim ismaïl mooy maamu yonentu bi te ismaïl yàlla dama waxoon ibrahim nekk sa doom jii danaa génne ci moom xeet bu mag te xeet boobu ñu ngi xam màggaayam muy arab yi jamono bi yonentu yàlla di woon ci la ñu xam arab yi ci adduna bi avant tekku ñu woon dara boo demee ci genèse chapitre 17 verset 20 tandis que ishaq mooy ki ñu wax ishaq wala ishaq moom yàlla bi ñuy wax ak moom dafa ne ko dinaa tëgg ak yow ak tolérer alliance boo xam ne pour yow la ak sa njaboot bu mu ko pour aduna bi yëpp moo ngi ci Genèse chapitre 17 verset 19 mu ne ko je vais traiter une alliance avec toi et ta postérité waxu ko pour l'univers tandis que Ismaïl lii wane ni yonentu bi sasa mooy jiite aduna bi dafa ne ko je ferai de toi une grande nation et je te bénirai à l'infini moom li ko yàlla defal amul limite moo tax yonentu yàlla bi Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam mooy yonentu bi mboolem yonentu yi xabaaree seen xeet ne dina ñëw pour tëj lépp loo xam ni prophétie la ma dolliwaat chrétien yi Jésus bi muy dem ci Matthieu chapitre 21 verset 43 dafa ne leen xam nga ñoom Jésus dafa ñëw ci juif yi gaaral leen kaddu yàlla ñu daal di koy xeex ba bëgg koo rey
bëggu ko ray moy ñom dañoo dello message bi leen yalla jox bëgguñu Jésus ne leen le royaume de Dieu vous sera retiré et sera donné à une autre nation Allahu akbar lolu di wone ñew yëneentu yalla Muhammad mu ne ko li leen yalla jox ci walu prophétie yalla da koy jëlat jox ko benen xéet bo xamni ils en rendront les fruits ben nation donc mom mo am yëneentu am fi téré gannaaw Jésus muy la nation arabe bi yëneentu yalla Muhammad sallallahu alayhi wasallam takbir Allahu akbar takbir Allahu akbar takbir Allahu akbar gay nañu delu wat ci l'islam islam moy deug moy diiné mbolam yëneentu yalla yoni ma ngi baylo xel sama mbokk yi di baylo xel chrétien yi julit ñi Jésus judul le 24 judul le 25 musul fête Noël Noël fête ciéddo la catholique bo démé ci ben yorna encyclopédie catholique catholique bu ci bëgg am léral na jël sama numéro ma ubbil ko encyclopédie catholique bo xamni ñom ñoko bindal sen bop ñu bind ci biir né Noël fête ciéddo la ñom ñoko waxal sen bop man duma fénal kenn ko lo xamni ay ciéddo ñoko créer luñ koy doyé ñun lan lañ koy doyé doyé wuñ ko dara yalla bu bëggoon ñu fété ko dinañu xamal ba su juddu Aïssa xamal ñu nak dañ ko wara fété wala dëtt waye ñamu yar ci bopam apôtri ñi nga xam da leen wolu won tam leen musu ñoo fété 24 ak 25 té li gëna doy wa ci 24 ak 25 moy suñu sœur yu bari ci lañ leen di yaq wallahi alazim suñu sœur yu bari 24 décembre dañuy bali 25 décembre dañuy bali fim toll ni xalé yu goor yu bari ñu ngi préparer seen guddi ndialo 24 ak 25 japp leen ni yeena ngi ndialo ji ak seen sœur képp ku fi ndialo ak jigen ya ngi ndialo ak sa sœur jigen bu la tim jappé ko sa sœur boko jappé sa sœur do ndialo mom yeeram leen jigen ni mbokk yi yeeram leen jigen ni yedd leen jigen ni ñu sol ay yere yu baax jigen ni bu ñu gennoon ñew jox leen seen yaram sax xolé ko sa bëddu sœur parce que wallahi yow bugo kan mo bëgg fi ñu tëdd ak sëre yow bëgg ñu tëdd ak sëre gor gi bëgg nga ñu jot ak sa doom lan mo tax ñuy wëlba diko difa def doomu jambu di lan mo tax ñukoy def ragal yalla wallahi ragalu yalla wallahi suñu l'islam dafa dess way jur yi bay sen doomi ñuy gënne 24 ak 25 yowmal qiyam li yëneñu sallallahu alayhi wasallam wax neena way jur dinañ ko atté ba mu wara duggu aljanna doomam daadi ñew ci yalla nako yalla ki teguma won ci jup yalla ne lañ ko delosi ñu delosi ko atté ko yalla ne ñu taxañ ko mom ak njabotam du duwel leen sawar ndax ñak gi na ñak tek ci yoon tay parents yi ñoy jox xalé ñu bali ñoo leen di ñak la sa doom bu jigen di genné sa kër de minuit à 5h wala 6h du matin do xam fu mu nekk way jur bu baax nan lay défé lool way jur bu baax nan lay domé bayé doomam bu jigen mu genn minuit ba fajar koku wala dina may